الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إن مما يفرح القلب ويثلج الصدر أن للمؤمن ربا اسمه الغفار والغفور والغافر والتواب والعفو. mbokk jullit yi bokk na ci yëf yi nga xam ne bu ko aji gëm yàlla ji xalaatee dafay gën a dalal am xelam, dafay gën a sawarloo ay cëram ci topp suñ borom, day tax mu gën a am courage ci séqi ay jéego jëm ci boroomam tabaraka wa taala. mooy nit ki fàttaliku ni man day sama boroom mooy boroom tur yu sell yii di bëgg a ñëw, muy alxaafiru alxafuuru alxafaaru attawaabu alafu. man de mbokk yi dinaa wax ni képp koo xam ne day sab xol nooy na lool ci daanu jël ci alquran, aaya ju ñëw rek nga ni ji laa doon xaar. alquran moo mel noonu. képp koo xam ni séeneen nga lool ci saxaaba ya, dund saxaaba boo dégg rek da nga naan kii nag laa doon xaar. waaye jàpp naa ni turu yàlla yi subhanahu wa taala ku ca mel noona bu yegsi rek da nga naan bii moom mooy saa bos, boobu laay xaar. man de wax dëgg yàlla saa jëmm ji laa mën a xam, waaye tur yi dajaloo tey moom wax dëgg yàlla bokk na ci yi nga xam ni day bu doon ab jël la damay wax mën na maa daaneel ci ab jël la, muy ñett yii wa ñeent yi wala juróom yi. ndax damaa xam ni wenn tur bari ay njariñam tax muy xutteeku di xutteeku lépp rek ngir gën a yaakaarloo nit ñi dëgg-dëgg ndokk biñ jëflanteeg buur bu mel ni suñ borom yàlla tabaraka wa taala. man day xam naa ni am gi ñu am buur bu tudd alxafaaru walgafuuru walgaafiru wattawaabu walafu dalal na sama xel lool wax dëgg yàlla. léeg-léeg di nga tiit nag, tiitaange joo xamante ni wax dëgg yàlla da ngay afole ba dootoo xamati fan ngay teg sa tànk. ndax am na yenn aay yoo xam boo koy dégg ci alquran, am yenn xeeti tëkku yoo xam ne boo koy dégg ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am yenn njaaxum ak giraawaali yoo xam ne ku ko def nee nañ nangam moo la cay fekk. wax dëgg yàlla moom bu dee nit nga te xam kan mooy suñ boroom, waa tiitaange dana la affaire la ba doo xam foo jëm. waaye boo wëlbatikoo ca wet ga nga gis nag ni suñ boroom tabaraka wa taala mi ngay jëflanteel day mooy alxaafiru, mooy alxafuuru, mooy alxafaar. alxaafir ak alxafuur ak alxafaar benn bu ci nekk siixa mubaalaga la. xafaar faal, xafuur faul, xaafir subhanallah. maanaam da ngay gis ni borom bi tabaraka wa taala melokaanam yi ni mu ko xottee dafa yéeme. lu waay def ak lu mu mën a toll ak giraawaali ga lu mu rëy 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 rëy, man maay ki nga xam maa la koy baal ba mu set wecc. maay ki nga xam ni doomu aadama bi su defee ay njaaxum ba noppi bu jéggaloo ma jéggal ko ba noppi daal di ko koy fompal. moo tax boroom xam-xam dañuy wax ni al afuwu
ci tur yi gën a yéeme la bokk, ndax xufraan dees na la jéggal rek say bàkkaar, waaye afu ci boppam borom bi dala koy jéggal ba noppi fomp ko nag. léeg-léeg sax mu fomp ko ba noppi yëkkati ko tegal la fa lu baax. moo tax xaw ma seetlu ngeen ko wala déet, ban ko laajee ci guddig laylatul qadr lu nit kii ñaan dani allahuma innaka afuwun, afu la jëfandikoo, tuhibbul afwa. mu ne gaafir mi ngi fi, mu ne gufraan mi ngi fi, mu ne tawaab mi ngi fi, waaye afu la jëfandikoo. allahuma yow sunu borom, innaka yow mii di yàlla day afuwun, ku mën a baale nga tey fomp la nga baal. tuhibbul afwa, da nga bëgg di baale ba noppi di ko fomp saa sax fa ñaaw ñaaw ya nekkoon nga def fa ay mbaax baax. faafu anni, kon nag baal ma, jéggal ma, fompal ma ko. loolu rëy na de. xoolal laylatul qadr ak liñ ci wax ak li mu rëy lépp, gii ñaan daal mooy gu ca rot goo xamante nii moom lim boo ko wax lim ba tuuti na, concentration boo ko jox loola tuuti na. waaye mbokk jullit yi xool leen sama borom yàlla tabaraka wa taala léeg-léeg day wax waxin woo xam ne wallahi waxin wu daw yaram la ci bëgg baal ay jaamam. qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a, inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. laaya ji mufassirun dañuy wax ne arja ayatin fil qur'ani xaasatan lil aasin. aaya ji gën a yaakaarlu ci defkati giraawaal yi ci doomu aadama mooy aaya ji. qul waxal yow yonent bi, waxal sama jaam yi, yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim, yéen jaam yi nga xam ni da ngeen a def ay njaaxum ba ëppal. israaf, xam nga borom bi day tere israaf, muy ëppal ci lekk, ci naan, ci lépp. même yi dagan sax islam day tere nga ëppal ci. wala tusrifu, bu leen di ëppal di yàq, inna allaha la yuhibbul musrifin. léegi su fekkee ya dagan dañ la cay tere ëppal, waa kon yu bon yi nag moom mu ni waxal sama jaam ñi nga xam ne yu bon ya dañ ca ëppal, dañoo def ci ay njaaxuma ki giraawaale ki tojaange ba def ca lu ëpp. la taqnatu min rahmatillah, bu mu tax ngeen dellu gannaaw découragé jàpp na yàlla du leen jéggal. dëgg mbokk yi suñu borom bari na yërmande. xoolal kii nga xam ne moom yu baax ya ca la doon ëppal, ñu ne ko li nga def baaxut, bon na, mbugal mën na la caa fekk. kii moom daa bàyyi yu baax ya, yu bon ya ca la doon ëppal. suñu borom mu ni ko yow mi doon ëppal ci def lu bon, bul wéet mukk ba seytaane man la nga jàpp ni suñu borom du la jéggal. man du ma tàbbi àjjana, man yàlla du ma jéggal, man li ma def moom xaw ma fan laa koy fompee ji, man moom mënatumaa baax ci àdduna. yàlla muy déedéet, yooyu moom bu ko kenn wax. inna allaha, yàlla kat yaghfiru dhunuba jamia, mboolem bàkkaar yi yépp nag yépp bawut benn lay jéggale. xoolal jamia mooy yépp. xam nga su ne woon day jéggale bàkkaar yi sax kenn mën na ni yii bii ma def moom bokku ci xanaa, mu ni jamian yépp. inna allaha, yàlla yaghfiru dhunuba mooy baale bàkkaar yi jamian yëpp. innahu moom day huwa al ghafuur. gis nga ghafuur ñëw na, siga mubaalaga la, nga xam ne dañ naan bu doon mën a baale moom fii la yem, fii la mën a yem, mënee su ko romb. innahu moom sunu borom huwa al ghafuuru, mooy ku mën a baale ki arrahim, di ko bari yërmande gi. ndax baale ki daan ak yërmande, ndax xam na ne li nga teg def ci ay toj-toj bu fekkoon ku ñuy topp nga yow kenn du la baal, bu doon ku ñuy topp nga kenn du la yërëm. moo tax Umar ibn al-Khattab ku amoon fiq la. ba benn waay ñëwee mu ni ko ana diw sama xarit ba, mu ni ko sa xarit ba laa ilaa, kooku nga xam ni léegi naan sàngara la nekkee ci dëkk, kooku de kenn xar kanam gi kenn xamatut lu muy nuru. fekk xaritu Umar ibn al-Khattab la woon, waaye nekkul ci biir Madina. Omar ni ko booy tukki booy dellu nga yëgal ma ko. ba muy dellu mu daal di jël aw këyit bind ca ni sunu boroom fa mu tàmbale ca suuratul gaafiri, gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidi liqaabi di tawli laa ilaha illa hu. daal di tëj lettre bi loolu doo nga ci nekk, amut dara lu ca yokk. ba waaj a ñibbisee ni ko man day am na ku ma gisanteel sa xarit ca Madina bu ñuy wax Umar ibn al-Khattab, yónnee na la lettre. mu dajji lettre bi fekk ci gaafiri damb, loo def ci ay bàkkaar boo ñëwee mu jéggal la. qaabili tawbi, booy tuub mu lay nangul. shadidul iqaab, waaye nag ku tar mbugal la nag di tawli, laa ilaha illa hu.
waa ji dafa jàng lettre bi rek daal daanu ci suuf daal di jooy mu ni wallahi dakkarani sadiqi bi tawba sama xarit bi day fàttali na ma tuub xoola aay ji ni mu gàttee xoola lettre bi ni mu gàttee waa ji bis ni ki keroog la tuub dellu ci yàlla bàyyi naan sàngara moo tax ay wax ak i jëf saa bu bàyyi ko ci xol bu dëkku ci digganteem ak borom buy àgg fa mu jëm rek di def la muy liggéey du taxawaalu sax day fëgg rek dugg def la muy liggéey borom bi tabaraka wa taala mi ngi wane ni doomu aadama nu mën a mel wa inni la gaffaarun liman taaba wa amana wa amila salihan thumma ihtada wa inni man yàlla la gaffaar xoola gaffaar la wax damay baale di jéggale liman taaba ci képp ku tuub wa amana te gëm yàlla wa amila salihan tey jëf ay jëf yu baax waaye nag thumma ihtada mu tege ci yoon wi nag yëg ni la nga doon def baaxut nga daal di koy bàyyi dhalika wa man aaqaba bi misli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu allah inna allaha la afuwun ghafuur sunu borom mu ni képp koo xam ne day dan kaa tooñ su ma nee muñ baale na muñu baale waaye su ko mënut na fayyu lu tolloog lan ko tooñ waaye nag soo fayyoo ba noppi nag wëlbatiku nag daal di ka la tooñ bu wëlbatiku nag daal di ëppal nag dal ci sa kaw nag yàlla nag dana wàcc ndimbal ndax yàlla bëggul koy tooñ sunu borom la afu ku mën a baale la tey fomp la muy baal waaye gafuur ku mën a jéggale la moom sunu borom tabaraka wa taala sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci ay ayat yu bare bari ci téeréem bi tedd bi di wane ne nit ñi sax su fekkoon sunu borom daf leen di bàyyee daf leen di jàppee li ñuy def kenn du fi des walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba yàlla mu ni toj yeeg giraawaal yi ngeen def ci ay xeeti njaaxum te ma tere leen ko su fekkoon dama leen koy toppee kon kenn du fi des allahu akbar kenn du fi des ma taraka ala dahriha min dabba mbokk yi man daf ma yéem lool ñetti melokaan yu soof yu doomu aadama yore dafa jàkkaarloog ñetti melokaan yu baax yu suñ borom yore te ñu bari duñ ko seetlu ñetti melokaan yu soof yu doomu aadama yore dafa jàkkaarloog ñetti melokaan yu baax yu suñ borom yore doomu aadama mooy az-zalim mooy zalum mooy zallaam zalim zalum zallaam benn bu ci nekk ak téppérle la ci mën a tooñ az-zalim az-zalum az-zallaam benn bu ci nekk melokaan doomu aadama la moo tax yàlla dañuy wa ma rabbuka bi zallaami lil abid moom du façon melokaan boobu du melokaanu suñu borom fa minhum zalimun li nafsihi kooku moom nit la waaw inna al insana la zalumun kaffaar kooku melokaanu nit la waaye borom bi ñëw nag jàkkaarloog ñetti melokaan yu sikk yooyu doomu aadama am suñu borom jàkkaarloo koog ñetti melokaan yu baax yu kawe in kunta zaliman fa'lam bi annahu huwa al-ghafir wa in kunta zallaman fa'lam bi annahu huwa al-ghaffar wa in kunta zaluman fa'lam bi annahu huwa al-ghafur soo nekkee zallaam ëppal nga de li nga def ëpp na waaye yaa ngi jàkkaarloog ghaffar nag soo nekkee zalum ëppal nga de waaye yaa ngi jàkkaarloog ghafuur boo nekkee zalim ëppal nga waaye yaa ngi jàkkaarloog ghafir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom yàlla nee na yabna aadam innaka ma rajawtani ma daawtani wa rajawtani ghafartu laka wala ubali hadis bu yéemee ngoog bokk jullit yabna aadam mu ni ey doomu aadam innaka yow day ma daawtani saa soo ma ñaanee bu dee yaa ngi may ñaan war a jawta nii nga di ma yaakaar xafartu laka dinaa la baal li ngay jéggalu lépp wala ubaali te duma ci seet dara duma ci fekk loolu bu doon ci wolof la dañaan sama yoon du ci nekk dinaa ko def te dara duma ci fekk saa yoon du ci nekk yabna aadam ay doomu aadam law balagat dunubuka anaana as-samaa su fekkoon li nga def ci ay bàkkaar da nga koo def ay jal muy jal di tege ngay jal di tege suba nga jal benn bàkkaar ginnaaw suba nga jalaat ca kawam xam nga ñun noonu la ñuy def dañuy jal di teg rek
da ngay gis koo xam ne li mu def ci ay giraawaale ki toj toj boo ko jaloon tey daanaka mën na ëpp ngar. say bàkkaar boo doon jal di jal ba ngar la dem ba laal asamaan sax kan moo mën a bàkkaar ba bàkkaar yi àgg foofu xanaa nag loo yées say bàkkaar àggul foofu saa yaakaar. waaye law mooy su fekkonte ni say bàkkaar jalu na di jalu ba ëpp ngar di jalu ba laal asamaan sa summa staghfarta lii nga jéggalu ma ghafartu laka dinaa la ko baal wala ubali dara duma ci fekk. allahu akbar. yonent yàlla bi nee na ab jaam ci jaami suñu borom yi daa def bàkkaar mu tiit mu ni ay yàlla def naa giraawaali de jéggal ma suñu borom mu ni baal naa la. mu ni ci ëllëg sa mu rëccalewaat defaat bàkkaar mu ni ay yàlla defati naa njaaxum de la ma doon tere la ma doon tere defati naa ko de sunu borom mu ni ko jéggal naa la. ci ëllëg sa mu defaat mu ñu sunu borom gis nga ko de man de affaire bi def mu ni ko jéggal naa la. allahu akbar. moo tax ñenn ci borom xam dañoo xadis bi dafa yaakaarlu ba yaakaarlu gi ëpp waaye bu mu tax mukk nit ki naagu ba tax fu mu toll def ay bàkkaar ndax loolu mandargam texee di la nag maanaam lii da lay wan siatu rahmatillahi subhanahu wa taala. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam benn waaye dafa dem ci àll ba jël gëléemam yépp ko ak ay yëf mu dem ba sonn mu daal di yeewi gëléem gi wàcc gëléem gi yeew ko daal di tëdd nelaw fi mu foree bët rek xippi gëléem ga ni fes ni mes gisatu ko te boo gëstoo ndeyjoor ak càmmoñ ci ndànd foy foy la nekk ndànd foy foy mooy àll boo xam ne koo naan eey kaay wallu ma sax doo ko fa gis ay garab ak njaay àll rek nga fay gis nga xam ne moom sax alkande dikk na. nee na waa ji ju xool ndeyjoor xool càmmoñ gisut fan la gëléem gi jaar mu xool ndeyjoor xool càmmoñ xamut fu mu mën a jëm mu xool ndeyjoor xool càmmoñ gisut ku ko mën a wallu léegi lu fi des toog xaar dee. ndax du barab buñ naan ay nit dañ fay jaar ba ngay yaakaar wallu kon nag toog xaar dee. nee na waa ji daal di lalaat ak laltom ba mu jekk tëdd jàkkaarloo ko asamaan si di xool di xaar dee ndax foofu moom ndox moom yoroon dem ca gëléem ga lekk ga dem na ca gëléem ga ku lay romb ku lay wallu yaakaaroo ko fa kon nag foofu moom yaakaar dee doo nga fa des. nee na waa ji fi mu toogee noonu di gëmm ak xippi ak xalaat ak nan laay dee ak mar moomay ray ak lekk moom façon yooyu nga xam ne bu nit jaaxlee moo koy dikkal. nee na foofu mu xawee xapp bët rek xippi rek daal di gis giléem gi. xam ngeen doomu aadama léeg-léeg day wax ay wax yoo xamante nii bu fekkonte du woon njuumte wala kontante gu ëpp wala boog jubluwu ko ca da koy génn ci lislaam. am na benn waay bu ma masa woo ñuy waxtaan mu ne ma xam nga diw mu ne ko diw daa mel ni maa ngi moom ñoo nekk nii mu ni yàlla di xanaa mënut loolu. xam nga wax jooju wax ju ëpp la man xam naa ni ki ko wax jubluwu ci maanaam kontante gu ëpp maanaam affaire bi daf ko bett ba da koy jóge kaw ni yàlla di mënut loolu. wax jooju wax la joo xam ne bu fekkoon nit ki da ko caa jublu wax jooju da koy génne ci lislaam. waa ji mu daal di kontaan mu ni ay rabbi yow sunu borom man de maay sa borom yow yaay sama jaam gëm naa ni nag maay sa borom maanaam la mu bëggoon wax mooy. gëm naa ni man maay sab jaam tigi yaay sama borom tigi mu ni yow yàlla nag bis ni ki tey nag gëm naa ni tigi maay sa borom. allahu akbar xoolal yéen sa salaam ci yërmande ji mu ni axtaa min shiddatil farah mu ni kontante gu ëpp moo ko tax a juum yow yàlla man maay sa borom yow yaay sama jaam loolu moom ëpp na lool sax ëpp na lool waaye nit bu kontaane léeg-léeg mën naa jaxasay dem rek. yonent bi xoolal misaal bi gis ngeen misaal bi ni mu porté. mu ni yàlla moo gën a kontaan ci jaamam bii tuub ka waa jooju daa kontaan ba axtaa min shiddatil farah nee na kontaanteem googu bu ko raw la yàlla y kontaan su fekkee jaam bi dafa ñëw pour tuub si. subhanallah rey na téeméeri bakkan yu manqué benn ñu ni déeta waaye mu dolli benn muy téeméer maa ngi yaakaar ne nag dëgg loo tilim defagoo loolu moom defagoo loolu moom dëgg nag saa yaakaar xanaa reyegoo sax benn bakkan bay wax ñaar ba ñett bay àgg ci téeméer xanaa leneen loo fi def lu bàkkaar benn bakkan boo ko faatee mel ne faat nga waa àdduna yépp waaye xulin siatu rahmatillahi ala hada al qatil. waa ji daal di daw ba mu yàgg na xelam daal di dem ci tuub mu ñëw ci benn borom xam-xam laaj ko borom xam-xam bi ni ko yow koy mënoo tuub ba ab labbe jaamu ko te suñu borom boo xam ne daanaka xam-xam ba bëriwul mu ne ko yow koy yàlla du la jéggal mooy borom xam-xam yu soxor yi rek yi nga xam ne daanaka duñ la yaakaarloo dara ci yërmande yàlla. mu ne comme xam nga boo xasee découragé jàpp ne yépp yàqu na gën a yàqu rek mu ne ko yow koy kon doo ko fekkee daal di koy rey moom it waaye dañuy wax ni
naarul xiira sawaras fiiraangeeg bëgg yàlla bu xësee tàbbi ci sa xol même boo ko tëralee mu nelaw boo ko tàpp-tàppalee day yeewuwaat waa ji dellu këram toogaatal affaire bi yëngalaat ko mu jugaat wër bañ tegtal ko ab borom xam-xam bu am fiq mu laaj ko mu ne ko man yaxoolu baynaka wa bayna tawba sa digganteeg tuub kan moo ci mën a dox mu ne ko ni ngay def pour tuub mooy génnal dëkk bi fa inna ardaka arda suin fi nga dëkk nit ñi duñ nit ñu baax duñ xemem loo nit takkal say bagage nga génn dëkk bi soo génnee dëkk bi dem ba dëkk sàngam foofa ay nit yu baax ña nga fa nga tuub foofa nekk fa continuer sa jaamu yàlla waa ji takki bagaasam ay kaakaa dëbësam daal di génn allahu akbar ba mu génnee ba tolloog yoon wa ca digg ba ndeke fa la aw fanam jeexee malaaka mi jël si ko mu faatu subhanallah sunu borom yabal ay malaaka ñu jóge ca sawara sa ca mbugal malaaka yi mbugal mag malaaka yi ajjana ya kenn ku ci nekk jàpp ni kii moom sawara la war a jëm ñee jàpp ne ajjana la war a jëm xëccoo bi mel ni bu la ko kenn waxati sunu borom yabal am malaaka mu leen àtte waaye yàlla ci yërmandeem ji daf malaaka mi ni muy àttee mooy fa nga jógee mooy dëkk sàngam fa nga jëm mooy dëkk sàngam fi nga nekk mooy dëkk sàngam yaa ngi ci digg bi ñu ni natt leen fan la gën a jege xam nga bu gënee jege fa mu jëm tuub la gën a jege bu gënee jege fa mu jóge mooy yam doon daf la gën a jege yàlla nee na subhanahu wa taala mu wax ci yërmandeem ni yow suuf sii tàllalul nga yokk muy fa mu jóge yow suuf sii lemul nga képp muy fa mu jëm te xam nga loolu su amee kon fa mu jëm lay gën a jege nee na ñu natt gis nga biñ nattee lii moo ëpp lii c'est vrai lii xam nga lii ku ne xam ne ni lii moom bëriwul dara buñ nee les 50 kilomètres la lii 50 kilomètres ñu ni 50 plus c'est vrai ñu ni malaaka yërmande jël leen kooku daal di dugg àjjana baada an qatala 100 nafs téeméeri bakkan yàlla xam na ni booy xool xadiis yi ñëw ci mbirum tuub ak aay yi ci ñëw xaw tuuti kon rek boo moytuwul bu la yàlla dimbalewul sax da ngay ba di bëgg a naagu waaye nag mbir mi du naagu de bokk na ci aay yi nga xam ni man damay wax ni saa su ma ko déggee wala ma jàng ko wala ma gis ko wala ma di ko nafar wala ma gis ko ci tafsir aay ji daal dana ma taxawloo loolu ay yoon nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ay ji day yéem na ma lool waaye li ma gën a yéem mooy lim tàmbalee nabbi ibaadi informel jaam yi xamal leen maanaam man dama ci dégg ni kon ndekete mbir mi borom bi tabaraka wa taala yéene gum ko yéene jaam yi dafa àgg ci mbir mi nekkul wax leen ko nekkul nañ ko yëg waaye information bi dafa war a jàll ba ëllëg kenn warta taxaw naan man lu tax jotuma ci yërmande ji mooy damaa yëgul woon yëf yi mu ni nabbi xam ngeen naba mooy xabaar nabbi ibaadi yi xabaaralal jaam yi joxe la information bi na jàll na ko ñëpp yëg bu kenn yëguma ko woon lu nu yëgle mu ni anni man yàlla ana al ghafuru rahim paalekat yëpp maa ca man ndax maa leen bind ar rahim ñi jéem a jaay am yërmande ñëpp maa leen ëpp yërmande ndax maa leen bind nabbi ibaadi xamal jaami ni leen anni ana alghafuru rahim ku mën a bàyyi laa te mën a jéggal wa anna adabi nag waaye sama mbugal nag de huwa al adabul alim ndax aaya ji li tax mu yéeme mooy daf la yaakaarloo ba nga nar faa jaare ëppal mu nga laabaat la nag ndax nag ànd ak nag wa anna adabi bis boo sàgganee nag ba mbugal tàbbi ci sa kaw nag huwa al adabul alim mbugal métti lay doon mbokk jullit yi alghafiru walghafuru walghafaaru wal afuwu wat tawaab juróomi tur yu bokk yoo xam ne ci benn yëf lañ xotti ko loolu bariwut lu mu daje ci turi suñu borom yi tabaraka wa taala loolu nag sabab lay doon ci gën a yokkaat suñu yaakaar ci suñu borom sabab lay doon ci loo mën a def ci ay giraawaali gaaw tuub te xam ni ki ngay jëflanteel moom baalaate rek la bëgg moom da ko bëgg sax nag tuhibbul afwa moom daa bëgg sax nga def ñëw jéggalu ko suñu borom ba muy wax ca suuratu furqaan ca jeexintal ba ñi nga xam ne duñ bokkaale yàlla duñu njaaloo duñu def nangam duñu rey bakkan duñu ku ko def nga musiba de ku ko def nga musiba de yalqa athama da nga dajeeg mbugal de yudaaf lahu al adabu yawma al qiyama dinaa la mbugal ba ful ko ba nga tiit
wa yaxludu fihi muhaanan te fa ngay sax ñu di la toroxal mu teg ci illa man taab ba mu des ko tuub. xoolal bokkaale ca la rey bakkan ca la jëf yu bon yëpp daje na foofu mu ne ba mu des ki tuub boo tuubee te dëggu mu ni fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat fa nga jaaroon di defi giraawaali yëpp fa laay romb fompal la ko ba noppi remplacer la ko lu baax. loolu moom suñ borom rekk ko man moo tax mbokk jullit yi bokk na ci jeexintal yi nga xam ne tur yi da koy def ci doomu aadama mooy saa boo xëyee rek bëgg gi nga bëggoon sa borom daa war a gën a yokk. ñi am yërmande moo ko ëpp ci yow saa boo xëyee war nga yeesal sa tuub jëm ci sa borom ndax mbokk jullit yi bàkkaar day kii mën naa baale de waaye bàkkaar day delloo gannaaw de day wàññi wërsëg day jurug lëndëm day tax ngay yaakaar muy tas di lijjanti di sotti teraa nga daw ba ci ron xarantey tànk te doo mën a sëgg for ko dëkk boo jëm di nga ko jub waaye doo fa mën a yegg di nga tàkk bay saxaar di nga saxaar de waaye doo ma sa tàkk di nga gis ay gàllankoor sa digganteeg sa borom ay wawi xol leer gi doxoon sa digganteeg sa borom dana coupé relation ak neex-neex bi jaam bi yëg ci xolam ba tax mu kontaan ci nekk gi yàlla nekk boromam da nga koy manqué te it sa wërsëg léeg-léeg mën naa képp wàññeeku ngir wërsëg wi inna rajula la yuxrama rizqa bi dambi yusibu. Abi Hurayra nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nit dinañ ko xañ wërsëgam ngir bàkkaar bu mu def. Abi Hurayra mu ni moo taxit am looy wala am tan sax ca biir kaafam ca biir tàggam mi ngi su booxun doomu aadama naan seen bàkkaar yu bari yi moo tax sax nawet bi baaxut wala taw bi wàccut ba tax suñu wërsëg bi tàmbalee wàññeeku. bàkkaar li mën a jur ci ay gàllankoor dafa bari torop mbokk jullit yi waaye saa boo tuubee borom bi tabaraka wa taala fanqal la ko fompal la ko kon mbokk jullit yi nit ki nay ñaan ci turi suñ borom yi alxaafiru walxafuuru walxafaaru wal afuwu wattawaab di juróomi tur yoo xam ne ñëpp ñu ngi xotteekoo ci benn barab saa boo defee bàkkaar gaawal jéggalu walladina ida faaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaru llaha fastaghfaruu lidunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. gaa yi nga xam ne ida faalu faaxishatan buñ defee toj aw zalamu anfusahum wala ñu tooñ seen bopp zakarullah dañuy gaaw fàttali ko yàlla dëgg-dëgg ku toll ni suñu borom ak lim la defal ci ay teraanga ak fi mu la féete nga xam ne kenn féetewu la fa nga xam ne tey jii li may faral di wax naan képp ku texit mbaa nga séy ne da nga yaakaar ne yow la fi yàlla nekkal da ngay dégg ni man kay li ma yàlla defal defalu ko kenn loolu daanaka waxi ko saalit la rek parce que yow fi mu nekk nii boo limoon da ngay jàpp ne yow dong la fi yàlla nekkal am na keneen koo xam ne wallaahi bi la waxoon li ko yàlla defal nga fàtte bi suñu borom subhanahu wa taala noonu mu mel ci yow nag saa boo defee bàkkaar aw zalamu anfusahum wala nga tooñ sa bopp mu ne zakarullah dañuy fàttaliku yàlla lii jaaduwut de nit ni yow bu la defaloon yenn teraanga yi nga toll ci wut métier mu wutal la ko nga toll ci samp kër mu takkal la jabar nga toll ci am kër mu tabaxal la ko ba pare wutal la liggéey ba pare soxla soo am mu taxaw ci boo feebaree mu nekk ci sa pegg kii di jàpp na ni gore ak nite bu amee kooku lenn lu ko naqari doo ko def lenn lu ko neex ci ngay dëkk sunu borom mu ni zakarullah da ngaa war a fàttaliku sunu borom fastaghfaru li dunubihim gaaw dem tuubi mu ni wa man yaghfiru dunuba illa allah kan rek mooy jéggale bàkkaar ku dul sunu borom waaye nag bokk na ca mandarga yi wane ne nangu na walam yusirru ala ma faalu la nga defoon nag da nga koy bàyyi nag moom amul def di defaat nag moom kon mbokk jullit yi noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci turam yu sell yépp nag yépp bi asmaihi l husna wa sifatihi l ulya ya nga xam ni moo ko xam moom denc ko xamalu ko kenn yam xamal yonent yàllaam ya yam xamal gaayam yu baax yi yi mu wàcc ci téeréem bi lépp tur woo xam ni tur wu sell la bu ci nit ñaanee mu nangu jaflu nag ci tur wii di alxaafiru walxafuuru walxafaaru wattawaabu wal afu nu ngi koy ñaan sunu borom an yaxfira lana dunub wa yukaffira anna sayiat wa yaxfira lana zallaat yal na nu borom bi jéggal sunuy bàkkaar noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala ni mu mën a setalee ab jaamam ci ay bàkkaar ba mu mel ni bis ba ko ndeyam juree woon yal na nu ko borom bi defal xeeti njéggal yi nga xam ne sunu borom da koy séddale waxuma la ci guddik tey gi waxuma ci ramadan bi déedéet waaye at mi nga xam ni guddik tey gi ci guddi yu tool yi la bokk guddik tey gi ci guddi yu tool yi la bokk te it ci guddi yu yaakaarlu yi la bokk tamit teg ci
su fekkee moom la fiha yufraqu kullu amrin hakim su fekkee nekk ko bis ba mu doon yufraqu kullu amrin hakim mboolem li suñu borom di jéggal di séddale ci njéggal ci at mi yàlla na nu yàlla defal awfar al hadd wan nasib fiha yàlla na nu borom bi jéggal bàkkaar yi nga xam ni wees na ci at yi wees yépp yàlla na nu borom bi jéggal ci bàkkaar yi nga xam ni ñu ngi koy ñu defa gun ko waaye buñ ko defee borom bi te war a xirtal nu ci tuub te buñ tuubee mu jéggal noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala lépp loo xamee ñu ngi koy def te mën a sabab ay gàkk-gàkk suñ digganteeg moom yàlla na borom bi musal nu ci tabaraka wa taala allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna اللهم إنك عفو كريم جواد عفو غفور غفار تواب رحيم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين